laaj si fajar ba léegi foo nekkoon. waaw man fan laa nekkoon te soo léegi man daa mel si duus laa nekkoon de kon yow boobu ba léegi si duus nga nekkoon yow daan ko def nga fa 5 heures de temps de. booy man kay bàyyi la ma xëdd ba pare rek jaar kër gu mag. yaa yow duus nga naan kër gu mag yow yaa xamante rek te sama yaa mu ne nga ñëw yóbbu ko na dem balaa ñu ko amande. yow bàyyi ma da nga bëgg lu yomb quoi yow mi wóor yaa war dem yóbbu natt bi toog si néeg bi rek yaa ngi mel ni jigéen bu wasin si ñaa ñàkk fere waay. booy maa tey bëgg nekk yaa ngi mer de en tout cas moom ni nga dem yóbbu natt bi force. booy yow li moo tax saa boo génnee si mbedd sa morom yi di la ndulli rek góor yaay meew ñax bi nga doon. booy te nga dem heure bi jot na de balaa ñu amande sama yaay da nga kuusuwaale kon sa biir day daw. laa yow sànq ba léegi bu ñu la doon foo nekkoon xanaa bàyyi ma wax la nga ñëw wuyu ma. yaa na da ngeen war a xam ne man damaa wóor nag. damaa bëggoon nga yóbbu ma sama natt bi si kër taa Aminta heure bi jot na balaa ñu may amande su ko defee nag nga dàqale koor. non mère daf ma laxal quoi maa ngi woor si naaj bi tàng bi naan daf may yóbbuloo ay natt. laay xaar ma sama yaay moom mu yónni kër taa Aminta ma yóbbu waaleel ko natt bi. waaw mais Binta j'espère que temps yi changé nga de si weer koor gi bàyyi nga toppay ka. laa yow nag li moom mooy boole ak yow danga war a maandu samay bagage. yow moom xam naa yaa seen sarxu kër parce que nu waa Kelle kenn melul ni yow comme ku nàmp meew di géex jinjeer. man fekkee maa sunu sarxu kër moom yow mii rek ay bëgg ndëpp seen kër. ndax yow lu ne nga bëgg koo lijjanti fu ne nga bëgg koo dugg ndax yow mii maa lu woo dara. Binta xaaral dem xooli paa bee waa ñëwaat suñu mbir mi métti mun jox ma garab biir bi métti. laa yow waxoon nga ko de paa bee moom mooy kàtti douche koñ ku ñamale rek nañ koy dem jox on xanaa da ngaa ñamale taw may na on nga jox dugg soulagé génnaat. Binta ngir yàlla nag lii ndayam suñu diggante mag yow ndax yow mii yaa rew sax fiche direct ku ñëw nga connecté wu moom sutura ma rek ngir yàlla nag biir baax. te nga dem gaaw balaa nga yàq sa tubay gi yaa ngi nii di klaxonné nii gaawul gaaw. waaw mais ma pa instant bi te woon naa caabi doo si fu mu toll nii de am problème am caabi 30 minutes yoo fi def nag 100 francs la te biir bi boo fi def fukki dërëm la. instant yi moom léegi moom mun naa continuer yoon bi maa ngi soulagé. jaarama maay pa fu mu toll nii def nga lépp instant bi moom maa lay yor 250 ndax def naa 5 fois bruit su ma demee suñu kër naa la koy yónnee. mais là soulagé nga ba pare mu ragal man du la yore kenn. man kay xam naa léegi moom changé nga xam naa moom dama si wax mais fu mu toll nii moom maa ngi féex comme xale bu ñu sàcc mu rëcc daf fi xaay mais sànq comme ku jënd waat na dama xatoon. taxawal ba yokk nga tere ginnaaw bu ñu dool lee ñeex. waaye yow lay wax ni mel ni ku nekk si tam xarit. yow nga waa waxee foofu dama ne pour suñu seetaanee vidéo ba pare nañu abonné te bës cloche de notification bi nga xamante ne yeneen vidéo su ñëwee ñoo ko njëkk a seetaan. kon gars yokk tere la dool ñeex amul ragal waay.